sangu-sang yi Seydina Muhammad sallallahu taala wa sallam yeesal suma kóoluteef ci Xaadimu Rasul sama sëriñ mais sant aussi président de la République Macky Sall ndax man maay benn sénégalais boo xam ne depuis 2000 liste bu ñu fal ci CEDEAO fal nañ ma fii ci assemblée nationale mu tàmbalee ci Ablaye Wade jaar ci président Macky Sall yàlla dogal na it ma def mandat ñeenti at boo xam ne bii man maa yor lépp lu ñuy def ci parlement bi ci suma responsabilité la doon defit la ko jiitu ñeenti at yoo xam ne membre du bureau la kon ñaari législature yi passé man maa doon conduire délégation sénégalaise lu mat juróom benn weer ci ginnaaw laa wax ci réunion bureau ne nañ ma dindi ci 5e législature bi ndax foofa nekkatul suma place ndax mënoo liggéey fukki at ci barab nekk fa ndongo nekk fa sëriñ ba nekk fa ab yonent ngay ñëwaat ne naa nekkaat ndongo loolu it ci laa juboo ak suma groupe juboo ci ak président de la république avant may dem ñu tànn beneen équipe bi nag ñaar ñoo ci bees kenn ki ku jàmbaar te nekkoon non inscrit muy Oulimata Guiro li tax ñu dindi ko mooy place su jàmbur la jëloon ndax poste bi opposition majoritaire ko moomoon ñu waroon a joxe góor joxewuñ ko ñoom ñu gedd boycott non inscrit yi nangoo jël poste boobu ñu jox leen ko keneen ki ñëw di Aimé Yacine ñu def ko tête de liste ku yàgg APR la ku yàggoon ci bureau bi la ak commission yi bi ma génnee moo toog suma place nekk tête de liste bi kon dafa mel ne continuité moom la Sénégal bëgg ndax ñeneen ñi ci des def nañu ak man 4e législature bi muy Abdoulaye Wilane Souleymane Ndoye Ibrahima Baba Sall Adama Sylla bi loolu foofu laa bëgg a wax ndax dama bëgg rek yëf yi leer kenn bañ a polémiquer loolu moo ci ne kon ñooñu xam nañu liggéey bi nag li ci am solo te waa assemblée waroon koo wax ndax dañ koo waroon a wax na ko fële waxe ndax Sénégal laa fa nekkaloon nekkaluma fa woon suma bopp mais wér na ne ñun ci sunu biir am nañuy problème ndax bu ma demee ba réew yëpp tàccu ma ni li ma def kenn mësu koo def te mooy dëgg ndax li ma jël man bu dee benn lañ ma joxoon def naa ko fukk loolu danaa ko leeral ci yeneen i plateau ñu wax ba bàyyi santuñu délégation bi génnoon ku santul da ngaa xarab c'est parce que danoo ami problème interne looloo tax defuñu ko loolu maa ngi leen di xamal ne rafetul président assemblée moo ko war a wax ndax moo nu yebaloon ci ndigalal Macky Sall moom gis naa ko sant na ma bi ma demee ñu waxtaan ma xamal ko ni damay jébbale loolu avant may dem sant na ma rafetlu na li ma liggéey wax na ko ñaari yoon ba ñetti yoon fii wax na ko ci King Fahd ñëw na Abuja tal avion ngir man pour jàppale ma mais fii bu ma fi nekkee liggéey lu mel noonu dañ koo war a wax waru ñoo toog palam-palamal rek nomee dem mais suul ker du ko teree feeñ député la maa ngi fii bu dee ku wax dëgg ñu jéem laa classé danañ ma classé parce que damay continuer jouer sama rôle u député ndax du lu tuut mais di wax lii njariñu askan wi bu ñu defee ñuq-ñuq boo xam ne président gënalu ko bëggul mu am te dañ ko koy nëbb bu ñëwee fii laa koy waxe loolu moom mooy suma position kon loolu moo ci mat a xam man nag sant naa yàlla ndax juróom benn fukki at ak juróom laa am naa ñeenti mandat député liggéey naa liggéey boo xam ne la ma wax nañ ma évaluer contrôle interne def nañ ko muy audit interne cabinet allemand ko def mënuñu maa joxañ baaraam defaat commission boo xam ne Souleymane Ndoye mi rapporté ab Nigérian
di sénateur mooy président commission des finances et de l'audit lañ ma wax mooy def nga lu baax kon Sénégal gi ko waroon a wax mais Sénégal du dem parce que iñaan ak bañ ku la doon te ku deewul danañ la doon ku dee ñu doon la parce que yàlla moo bind noonu àddina kenn mënul nekk buur dëkke ko di falu ba ngay dee ñu suul la ci pax ku wax fii ni mu tàngee assemblée nationale bi buñ bëggee ñu liggéey xaalis am na fi nañ defar climatiseur yi mais duñ ko defar xaalis bi nañ wax fuñ koy def loolu mooy problème bi. may ma tuuti damay wax lu ma ñor li nga bëgg duma ko wax li ma ñor laay wax assemblée bi tàngoor waa ngi bëgg a rey nit ñi te xaalis am na fi mais gannaaw ku wax dëgg comme li ma sëñ Mbaye Sy Mansour ni ma yow kuy wax dëgg nga dee ko wax assemblée nationale ku wax dëgg ñu ne da ngaa contre mais est-ce que député même boo bokkee majorité te gis lu baaxul da ngaa war a toog noppi da ngaa war ni lii nañ ko jubbanti ndax président moom day définir ab politique bi mu nu dig baax na mais mise en œuvre bi yaa ngi gis tey jii Cour des comptes ku ne ñu joxañ la nit nangam mais ñooñu ñu joxañ nañ dem répondre dañoo war a dem tontu ji ci liñ leen tuumal dëgg la wala du dëgg am réew noonu lay doxee man loolu laa waroon a wax sant yàlla sant président mi nga xam ne moo ma jox liggéey bi mais jàpp naa ni lettre bi ma ko bind te dana ko jot mooy war naa kontaan ci li ma liggéey man bu doon ñëpp def nañu ni mu def président assemblée def ko institution yi directeurs yi ministres yi ku ne leeral li nga def nga wax ko mu leer naññ te kenn du ko mën a weddi réew mi li ngeen ci bëgg da ngeen ko am waaye am na ñuy ñuxumal te ku leen tudd ñu fay ay nit pour ñu nekk ci réseaux sociaux yi saagaak wax yooyu amul njariñ. waaw président gis nañ fan yi am ay benn rapport bu génn mu ne ñeel wàllu OFNAC si deneen si ñenn ñoo xam te ñu ngi suñu nguur gi di ay ministre tey jii lan moo si war a nekk taxawaayu assemblée bi ak lan ngeen ci war a amal fi mu ne. mais du assemblée OFNAC dañ ko fee teg bu dee ñoom gis nañu lu jaaduwul kenn def ko mu nekk ci nguur gi dañ ko war a wane fañ ko war a wane bu dee ay topp ci justice am na ñu topp leen ñooña ñu may leen ñu défendre bu ñu defee dara ñu condamné leen bañ leen a yërëm dëgg mooy loolu ndax sunu alal kenn waru koo foyee alalu réew mi kuñ ko jox da ngaa war a rendre compte réduction des comptes bi dañ koo war di def te bañ a ñëw rek di ragalante gannaaw di tàccu lu waay def ñu ne baax na te fekk la ngay def sa poste nga koy defee defoo ko pour kenn te doo rendre compte man loolu moo ci suma xalaat. Je voudrais rendre grâce à Dieu